telew na Niassène fa la Alaaji Abdoulaye Niass tëdd président toogoon nañu fii ma ne la tali bi jëm Dakar jógee Dakar national numéro 1 ak bi jógee Ziguinchor ñaar yëpp dañoo ñëw ba 350 mètres Niassène ñu teggi ñu nga waxoon ne danañ ko fi def ba léegi defuñ ko fi lenn xam naa ko bu léegi Niassène amul goudron fii Kaolack du ngeen fi am dara waaye nag 31 décembre bu ngeen ko deful man danaa ko def 31 décembre rek imba ngeen def ko wa imma incha allah ñu luyee machine ñu ñëw ñu defar ko ndax jafewul waaye fi Alaaji Abdoulaye Niass bàyyi Niass bàyyi Khalifa Niass bàyyi Alaaji Mor Seynabou Niass tëdd ak i doomam kenn mënu koo siyaara ci yaaroo ci ay ngamar ngàpp boo déparé bëgg a jóge ci tali bi dem Niassène ki déparé ci autoroute bi dem Fatick dana yegg Fatick te fekk yéegoo 350 mètres ndax ngamar ngàpp yu bon waxoon naa ko waxaat naa ko dootuma ko waxaat yow nag président Ahmed waaw dama lay wax ne la gëj naa laa gis rek. waaw defal ndànk rek xam nga. waaw yow xamante nañ bu baax. waaw xam nga ne sama xarit nga. waaw. waaye xam nga ne am na loo xam ne tam man duma ko nangu mukk si àdduna. d'accord. mooy wax boo xam ne ni nga ko tegee la. d'accord. bu ñu amul dara Kaolack garaawul bu fekkee loolu nga jàpp problème bii ngay wax maa ngi koy doog a dégg ne dafa am 300 mètres yu war a yegg ci lew na. waaw. maa ngi koy doog a dégg laa wax man mii. kon kay da ngay wax rek xëy na waxoon nga ko nga baamtu ko sama kanam. li nga wax laa wax.